bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal tomb bi ñuy fàttalante lu nit ñi miin la am na xakim bu doon tàmbalee waxtaan ca pénc ma mbooloo mi tàmbali di rocciku ndànk-ndànk ñu ne fu ngeen jëm ñu ne lim daan wax rek lay wax mu ne waaw la ma doon wax laay wax ndax la ma doon tere ba yeegu leen ko la ma doon digle defagu leen ko bokk yi sunu boroom subhanahu wa taala ci aayaat yooyu ma jëkk a jàng dafa tere digle lam tere mooy daf ne rikk bu leen jël dëgg di ko wodde ay caaxaan waaye rikk ku xam dëgg na ko wax te noppi waaye bu kenn xam ne lii du dëgg mu maandu ca xam ne lii dëgg la mu maandu ca wala talbisu alxaqa bil baatil bokk yi fan yi am na ñu bare ñuy wooteel yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol yi nga xam ne yépp a ngi dund buñ ne yàlla rek ñu ne tërët waaye ku dem ba àgg ñaare doo fa fekk la tax ñu doon woote day mel ne ñuy këpputal nit ñi yal nañu ci Yàlla musal yàlla dafa tere kuy jël ak dëgg di ko wodde ay caaxaan waaye tere na lool ku xamuk dëgg te du ko wax loola da ko tere waaye li mu digle mooy lu nit mën a nekk bu dee jullit la su waxtu julli jotee mu bàyyi ko fa ne ko fa ñukk dem ba julli ba noppi door a ñëw àggale wa aqimu salaata wa aatu zakata mooy na ab jullit di liggéey yi bu waxtu génn asaka jotee mu génne ko warka'u ma'a raaki'iin daan ne naam nit dana wooteel yàlla muy dëgg koo xam ne dana fàng waaye lay na ca biir du am jigle du am tere te moo ne ku ñu woo ba mu ñëw am na xaq ci ñu ne ko nangam lañ lay doye wax ko wala ñu jox ko ne ko lii lañ leen bëggoon a jox danañ woote ba ñëpp ñëw ñu fàtte sax seen bopp far yàlla nañ ci yàlla musal daal ne yéen ñi nga xam ne seeni xol a ngi dund mbooloo mu ngeen mën a nekkati bu ngeen naree stressé rek jug leen taxaw kàbbar julli ay rakkaa nee na julli ay rakkaa nag lu diis la ci ñenn ñi day mel ni ku ko def dee am na ci ñoo xam ne boo leen waxtu yu jot na duutuñ ko far julli ku soññee lañ gën a bañ ci àdduna boo nee waxtu yu jot na moom duutuñ far julli moom kuy julli yaay julli waaye lu tax ñu da leen ko fàttali dafa diis ci ñoom wastainu bi sabri wa salaati ku ci naatee am stress waaye nag wa innaha la kabiratun lu diis gën la moom julli moomu illa ala alxaashiin ñi nga xam ne wóor na leen ni des na danañ laloo balaa yàgg seen loxoom nday joor te su boobaa danañ rendre compte yàlla ñooña dañoom lu yëf ya xat-xat buñ nee julli jot na dutuñ am jàmm ku julli ñu julli ku julli wut ñu rocc ko ndànk dem julli ñu ñëwaat ne fagam ñoo yay nag waaye sunu borom it wax nag sunu jigéen da ngay gis ne woote yi fi baree bari jigéen ñi dañ cay ràññi ko lool te nee na leen woon toog leen seen kër yi bu kenn génn comme baat yi fi xewoon ca gannaaw toog leen seen kër wa qarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarruja aljaahiliyati al ula bu kenn génn ca pénc ma dafa wanu ci làmmiñu jamono mooy tiitaru
di wane lu mu am cim col di wane lu mu am ci takkaay ak nu mu mel loolu tere la. waaye wa aqimna salaata wa atina zakata wa atiana allaha wa rasula nee na jigéen yéen itam nu sañse ya mën a demee waaye niw na sañse boo xam ne nag nangu na jàpp ca kawam niw na ci bu fekkee am na it niw na ndax koo ci xool ñaare ne tarafat yam ci moom dana najj ku ne najj nag daa mel ni ku diw kooku jàpp du ko yomb waaye ka woote su fekkee du ne dem leen julli ji waaye su waxtu julli jotee mooy génne ay ca leen jaanam wàcc na ku julli ku julliwut mu julli moom. suñu borom nag mosoon naa laaj aw nit na leen atastabdiluuna alladi huwa adna billadi huwa xayr mbaaru da ngeen di seet yaari yëf yoo xam ne bii bu baax la moo gën yépp bee moo suufe moo yées moo si yées ñëpp ci suufe ngeen dem tànn la gën a suufe bàyyi fa la gën wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma jaa'athu fa inna allaha shadidul iqaab ku yàlla tànnal mu lànk dem tànn leneen am na lu koy nekk na ka tànn la ko yàlla tànnal la koy nekk safaan ba mooy nekkale yàlla ñu ci àlla musal bokk yi li gën a gaaw ci jegale diggante jàmm bi ak boroomam mooy julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana fàttali Bilaal waxtu ndax moo ko xamoon waaye da ko naan qum yaa Bilaalu fa arixnaa Bilaal jógal ndax ñu noppalu ci xalaati àdduna ci xalaati yi am ci àdduna te kon di ci xëllantoo ak moroomam jugal waaye defal ñu connexion suñu diggante ak suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa bu ma saan am lu ko jaaxal danaan ñokket jàpp ñëw julli ba xolam sedd loola naaw ndax su ne allahu akbar rek lépp dañ ne connexion yi lépp lu dul yàlla ba jóge na ci moom yàlla du fa jóge benn yoon leneen di ko roofu waaye ci xalaat yi ñuy waxtaanee ak nit ñi rek laa bëgg a wax maasum moom bokkut ak ñun ñi nga xam ne léeg-léeg seytaane man ko léeg-léeg mu xaw te seytaane tuuti moom seytaane amut ci moom aw yoon waaye suy wax nii ba nit ñi bari ba werante ba ku ne di wax ay soxlaam muy gàgganti ku ne di ko laaj lu ne daan Bilaal jógal noppal lu Bilaal noddu ñu daal di julli sallallahu alayhi wa sallam nee na julli moomu ni mu mel ci nit mi ngi mel ne bopp julli ni mu mel ci lislaam mi ngi mel ne bopp ci jëmmi nit misaal nañ fi ba tàyyi ne jëmmi nit ki yu bari mën naa jóge ci moom te du tee muy dox di dem wala muy wax wala muy leer ñu di ko xam waaye saa bu ñu tàggalee bopp ak baat moom tur wa day soppeeku kon bopp ku amatul bopp moom wala lu amatul bopp ak dundam amatul jeex na fa lay yem li tiitloo ñii tiit ñépp nag mooy woote yooyu may junj léegi saa bu amee da ngay dégg fatwa bu nekk ñaan waxtu wi yaatu na muxtaar mi yaatu na koo xam ne bu jógee fii muy waxee ne muxtaar mi yaatu na mën naa dem feneen waaye kooku la ñuy baal xel ne waaw wax na dëgg waxut dëgg ndax muxtaar mi yaatu na ak yaatugut kenn xamut ba xam noyyi gi muy noyyi ak noo dana ca toppam de moo tax sëñ bu mag bi wax ne bu ñu laajee ki ëpp bàkkaar ci ñi am bàkkaar tontu la yomb na nee ko mooy koo xam ne day ne ca la muy nekk ba waxtu julli jàll ba wax muxtaar jàll daruura yu jàll wan mi azima danbi lil muaxiri xata tafuutahu bila udrin duri dellu waxaat ne yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu yow mi nga xam ne ni ko ñëpp di waxe naan yow laa man ngay topp suñ bee wax waxtu julli waxuma la nga nekk ba waxtu way jàll waaye saa bu ne yunnu rek tojal bopp ba saa bu ne yunnu rek na la fekk nga jekk bala moo toog bay jekkandiku fekk def nga la ngay def ba noppi
bul ko yeexe mukk te amoo ngànt ngànt nag du nit ki mooy seet la ko soob mu ne ca la nekk ba tee mu julli ji waaye lislaam nii nga xam ne ci la tënku neenaay moo ko naan lii mooy ngànt yi lii mooy ngànt yi du tànnal boppam war nañoo wàññi ko waat fexe ba li war ci suñuy diggante ñu sàmm ko muy indi jàmm waaye nag fekk jox nañu suñu boroom suñu kem kàttan ci suñu man-man suñu diggante ak moom ndax boo gisee alxuraan di digle julli waxut di julli nii rek waaye aqimu salaata lay wax li fekk ñi kaa ngi dund ak lu mu ko mën a fekk ne fexe ba julli mel na mu war a mel ci ab jataayam ay toogaayam ak i taxawaayam léeg-léeg nga dégg ñoo xam ne dañuy julli nii rek naam raw nañ ñu bari waaye da ngay xam ne julli gii dese nañ cee sawar ndax allahu akbar ji nga xam ne mu mujj ci yi ñuy toog taaya da ngay dégg ñépp waxandoo ko mu mel ne daal allahu akbar jooju lañ si jublu mooy alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw julli gaa ngi bëgg a jeex déedéet nettali nañ ci ay téere yu jëkk ya ne nit am nag taab ñu ne bàyyi leen ba mu taxawal julli su taxawalee julli du tujjeg dara su boobaa ñu bett ko bënn ko bés ko ba mu jeex ndax mu am jàmm wallahi laasim noonu la demee dañoo nekk ba mu toog di taaya jàkk la daa taaya ñu dal tupp bën kii ba neewa ba mu xelli fi mu toog ba jeex takk ñu bës ko takk ko te yëgu ko foofu nag ku fa mënta àggit na góorgóorlu ba lu mu ko mën a fekk ak ku mu ko mën a fekk mu toog ak moom ak ku mu ko mën a fekk bokk yi soññee bi yépp bi yàlla di soññuloo yonent bi jullit yi dañoo dëgmal foo xam ne léegi tey wàññi ko jot jëm fa bokk yi bàmmeel lëndëm ga foo ko takk weesu na ko musuma caa dem nag waaye gis naa dañ koy defee lëndëm dong la mën a def koo xam ne bu ñu ko ci tëralee ba noppi bu dee ñi nga xam ne ñenn ñi lañ danañu jël bant yu baax yett ko ba mu rafet ñu rangale ko ca kaw pax ma ba dootoo gis waaja ñu tegal tew seng foofu mënut nekk lu leer ci suñu gis dellu ca tegaat ay xob soog caa sotti suuf lëndëm bàmmeel nag misaal nañ ni ko ci suñ jamono lëndëmuk wax set nga xam ne weer fequt dara fequt muy taw ba yàgg courant coupé kenn ku ne néeg ba nga nekk da nga xam ne néeg bi lëndëm na ci tàngal bokk yi bàmmeel ana looy leeral lu koy leeral di ko yaatal mooy jaamu yàlla ca nekk ko yàlla santaane ca waxtu wam ko santaane joxe nañ fi misaal at yee weesu ne sëñ bu mag bi biñ koy sancal Mbàkke Baari sëñ ma bañi njaay nettali na ko nee na day ñëw fekk ñu defar kër gi ba mu mel na mu war a mel ca yooyu jamono lañ mënoon a am ay néeg ay baar ay mbaar ak ay keesaan ba mu ñëwee ci pénc ma la taxaw ne ana jàkka ja ku nekk wokk ak ndong defar guñ ko daal mu ne dindi leen kër gi ba defar jàkka ji ba noppi kooku nag du ànd ak kuy caaxaan du ànd ak kuy fooye julli ku ca def benn nañ ko laaj ku mu àndal waaye du moom teppilu na it ay per yu ñu doon sàkket si mu lëm job daga na bindoon na ko ci rawoon na dim bu yàgg ba daa romb ñuy sosam bu jëkk
mu wàññi ko waat ne fu ngeen toll woon lu ñu da ngeen julli ji wuta ñoo dañoo bëgg a àggale lii mooy ngant li mu wax musulman mu ne teppi leen ñu teppi ci kanamam ba ne fii lañ toll woon mu ne dem leen julli ji te ñëw àggale yàlla moo leen di jox ngeen di lekk di naan di nelaw di yeewu di wér ba mën a sàkkat ne leen waaw waay cëf ka kay su lekkee ba regg naan ba màndi xanaa war a nangoo sëf ab sëf yóbbu ko fañ ko yóbbuloo ndekete yoo xewul yu bari yi ñu am yépp di ko jëfandikoo dañ ko war a jaamoo yàlla loolu la jàngale foofu waaye alxuraan ku ko dégg da nga xam ne du lu bàyyeekoo ci doomu aadama yàlla ne ci alxuraan baat yàlla yàlla yi su baree ci waxtaan yàlla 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 da ngay gis xoli nit ñi tàmbalee nux nuxi li muy wax dafa yàgg li muy wax daa metti suñu boroom weesu na foofu ci yërmande wax na dëgg waaye in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum ne ko Sëñ Tuubaa firee woon daf ne woon da ngeen di wutal yàlla aw lay yàlla loolu dañ koy dimbale waaye dañ ko wutal lay wum leen mën a defale la ngeen di soxla nee na woon nit la in shakartum la azidannakum cant gi ngay sant yàlla doywu ko dara waaye da nga koy wutal aw lay wum la mën a dollee aaya bi ma jëkk wax mooy wa ida dukira allahu wahdahu shma'azzat qulubu allazina la yu'minuna bil axira bañ a gëm alaaxira nag dara jiituwu ca lànk ndigalul suñu borom ndax ñi ko gëm yépp moom gëm nañu ëllëg dana leen àtte ca loola seen xol yi day nuux nuux yi ñu mer fotonk waaye boo dee waxtaane leneen lu nekk seen xol fa nga toog fa lañ lay fekk atum nañu suñu bu mañ joxoon salla jox la ko wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshirun yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te saxal na ba faw ci ay ndigalam te bañ ñëw seen ba faw fu muy tere te bokk yi xew-xew yi saa bu jibatee xew-xew mu mën a doon nag rikk ñu di ca bàyyi xel foo xam ne bu jul jotee ñu mën fa jullee ndax danga gis ñu fonk ko lool def ca lu nekk muy xoy-xoy fu ne waaye saa su ne nga dégg ana xebla bi te la ca gën a néew moo ñu def këyit wu mag ne fii la xebla bi féete boobu sax waaye bàyyi luñ xel yàlla ci dara te kat saa buñ jaaxlee dañ dem ci ku ne waaye bu si kenn muy dara nag ñu ne kon de xanaa yàlla du ma sa nekk plan B yàlla plan A yam ca lay doon ba faw tawatam ci ne yóbbu nañ ko ci docteur diw seet na ko yóbbu nañ ko ci professeur diw seet na ko at mu jot ñàkk nañ ca nàngam ba kenn amatu dara ñu ne kon de yàllaa ci des yàlla du ko nangu yàlla du nekk plan B yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin